bu nu yàlla nattoo ñuy dummóoy Seex Sidi Ahmada Tijaani leen mënoon a yëngale ko yenentam du leneen du ñeneen keneen nekkuloon seen ginnaaw di leen jox ordre bu ñuy doxal amul. léegi ne ñooñu ñu doon jox ordre ñoo doon indi ay xalaat yu dal ci kaw mag ñi ak li nu gëmoon dara lu dul yàlla kese la doon ut kooku nga xëy boo ëlbatikoo jël sa làmmiñ wi daas ko ba mu ñëw di ko teg ci deram waaye lu ngeen tufli tasawuf da ngeen ko maraat man maa leen ko wax dee leen xool rek mboolem lu nu tufli waa tasawuf salafiste yi danañ ko maraat man maa la ko wax danañ ko maraat de ndax yàlla da leen di nattoo lépp luñ doon bañal waa tasawuf danañ xëy di ko def. bu njëkk kenn warul am sëriñ diggante nit keeg yàlla yenent bi rek a fi war a dox jeex na ñu xëy ne am na ñuy cheikh kenn warul joxe hadiya di cotiser léegi kenn warul def gàmm ak conférence gàmm ak màggal bidaa la di conférence ak colloque waaw léegi ñu ngi woote ay journée yoo xam ne ci laajum xaalis lañ jëm en téléchargement hadiya fa lañ jëm léegi moo tax ma ne lépp lu ngeen tufli woon tasawuf da ngeen ko maraat ndax du dëgg xalaat bi xam nañ ni aw nit ñu bëggoon a not àdduna bi yilif leen ci pas-pas dong ñoo ko tasaare woon mais yàlla lalu ko yenent bi lalu ko su doon ne yàllaa ko yenentam dong moo leen ñor di ngeen woote ci dëgg te téye seeni làmmiñ ci deru seen yeneen mbokki jullit